di ci teg monsieur le maire Moustapha Thiam Mboup Jalimaat moom sama mag la sama lépp la fépp fu nu daje rek. fépp fu nu daje rek man sa mag la. mi ngi may wan ne Massata yow sama rakk nga maay sama mag dañuy kaf dañuy ree. dañuy kaf dañuy reetaan bi ñu nekkee ci campagne yi. bi ñu nekkee ci campagne mu ngi may tooñ naan ma. nee na daan na ma tooñ naan ma yow yaay candidat wu Alteru Mani. naan ma yow Massata yaay candidat wu Alteru Mani ma ne ko waaw. ma ne ko waaw waaye bu bis baa rek. waaye bu bis baa rek dama lay dóor nga wàcc. dinaa la dóor benn kaw rek nga wàcc léegi rek laa koy ñëw bi ñuy tigu nee naa ko fi ma la dóor. ma ne ko fi ma la dóor damay wut pomade di la ko. grand il faut ma wut pomade nag di la ko ci diwal nag mu nangu ko mu nekk mag ju baax nag fa tabaaraka sunu grand Modou Laye. di nuyu sunu mag Modou Laye Diouf vraiment moom bu ñuy wax ci moom dañuy am. moom Modou Laye suñuy wax ci moom dañuy am fierté ndax dafa am sama benn rakku papa boo xam ne Maysa ñoom ñaar dañoo duróo. ndax dafa am sama benn rakku papa boo xam ne ndeysaan Maysa ñoom ñaar dañoo nduróo lool macha allah ci famille bi mu bokkit. ci famille bi Modou Laye bokkit ma am ci ay xarit. ma am ci ay xarit Assane Diouf. Assane Diouf ñoo yaroondoo. ñoo yaroondoo màggandoo daan ànd fépp. daan ànd fépp nag xam ñoom Papa Demba. xam ñoom Papa Demba ñi ndem si yàlla Youssoufa. ndem si yàlla Youssoufa ak ki doon way léegi nii. ak ki doon woy léegi macha allah waaw. Ibou Laye macha allah mos borom si kër yu neex ak ñoom Libaas. ak ñoom libaas mi wax dëgg yàlla Tiwaan ñoo yaroondoo. wa tabaarakaala ñun ñoon woo yaroondoo ci Tiwaawan sunu wayjur yi. di nuyu nag sunu wayjur wii ñu fekk ko farci ne wax dëgg yàlla mu nekk koo xam ne. mu nekk koo xam ne moom it sunu conseiller la. moom it sunu conseiller la woon bien avant mooy góor gi fi fekk. mooy góor gi fi fekk rek waaw di nuyu ñëpp ñi nga xam ni. nee na ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañu bàyyi seen yitte. dañu bàyyi seen yitte yi ñëw ci bis bi. ñëw ci bisu Modou Laye Diouf bi moom soo ko xeebalee. ndax nit boo ko xeebalee bisam xeebal nga ko lépp. xeebal nga ko léppam Modou Laye ci campagne yi. Modou Laye ci biir campagne yi comme ni nga ko waxee. comme niñ ko waxee léegi rek noonu la demee. noonu rek la demee dañu daje mu kar suñu cortège. dañu daje mu kar suñu cortège ma wàcc dem fekk. ma wàcc fekk ko fi mu taxaw nuyu ko mu ni ma booy. mu ni ma booy mu ni ma incha allah. incha allahu dinaa la jàpp. dinaa la jàppale de lépp lu ma man lépp lu ma mën rek pour jàppale la rek ba nga nekk député rek dinaa ko def tey noonu la ko tey noonu la ko defee da ngay jekk ba yàgg mu jël téléphone. da ngay jekk ba mu yàgg mu jël téléphone am wala jox la ay conseil jox la ay conseil fan yii bi ma woowee. fan yii bi ma woowee ni ma dama am tudd. ni ma dama am tudd te su ma sañoon nga ñëw ca. su ma sañoon nga teew ca ma ni ko loolu du nekk luy jafe. ma ni ko Modou Laye loolu moom du nekk luy jafe sama diggante ak yow parce que ñëw bi ñu ñëw fii. ndax ñëw bi ñuy ñëw fii nekkul lu jafe. nekkul lu jafe de man turu député bi. nee na man turu député bi ma dam fii laa ko teg. fii laa ko teg ci kaw loxo du ma changé. moom changé wul dara parce que Tivaouane lañu dëkk. ndax Tivaouane lañ dëkk fi la ñu juddoo yaroo fi lañ juddoo yaroo fi màggee suñuy wayjur juddoo fi yaroo fi liggéey fi ba génn àddina xamanteeg ñëpp ñu nekk benn famille kon diggante falu ak foleeku def luñ lay xeebe def fi luñ lay xeebe wala luñ lay ñàkkatee naw jaru ko fi macha allah fu ma dem loolu laa nee na fu ma dem loolu laay wax dama naan leen yéen xëy na ñëw bi day rëy ci yéen dama naan leen yéen ñëw bi xëy na rëy ni ci yéen waaye man du dara ci man de ni ngeen ñëwee fii ndax ni ngeen ñëwee fii noonu rek laa fi ñëwee ngénte lii noonu laa fi war a ñëwee ndax rakk laa ci kër gi Modou Laye sunu mag la vraiment ma doon ànd ak Assane defandoog moom lépp bu ñu ñëwee fii sunu kër lañ ñëw ay député ak yooyu nag beneen affaire la vraiment daal kaddu yi mënu woon a ñàkk parce que wax dëgg yàlla suñu ñëwee teew fii ndax bu ñu ñëwee fii teew bu ñu waxul am ñu ni am na lu tax dinañ ko xamal ni waaye dinañ leen xamal ni leen fierté la ñu am fierté bu rëy la ñu am pour ñëw leneen nag mënuñu ko woon a def leneen mënuñu ko woon a def tey feneen fu mu mën a doon feneen fu mu mën a doon ak ku mu mën a doon ak ku mu mën a doon boo ñu yëgalee sa bis bu ñu amee jot rek ñëw teew ko ak yow nee na dara du ko dindi ñu ngi gërëm ñëpp di nuyu ñëpp di sëñ ñoom Mor Simi bu baax a baax di kontaan moom ci turandoo wii la parce que lii dafa neex ndax lii neex na de parce que ànd bu dëggoo rek ndax ànd bu dëggoo aboutissement bi fii lay ne maanaam da ngeen di gis ni moo xam ne am na jeexital la def tey kon Moustapha ñu ngi lay félicité sama grand sama xarit fu ñu fekk tooñanteeg moom wax dëgg yàlla ma am fierté nga nekk sama mag wax dëgg yàlla di gërëm waxkat yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ak ñi ci dëkk bi ñëpp ay waay yàlla na ma yàlla la fa